salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission fee mu fi ak feneen te ne ay churros la ñuy indi ingrédients yëpp a ngi noonu ñu ñëw ci cin bi def ci 250 millilitres d'eau 70 grammes de sucre 50 grammes de beurre pain nécessaire bàyyi ndox bi bax beurre bi seey ñu ñëw def ci 200 grammes de farine daal di yëngal énergiquement gis nga ba mu jaxasoo voilà lu may def mooy togg ko tuuti ci pat bi loolu la ñuy wax dessécher bu ma dessécher pat bi ba def ko ci saladier bi gis nga ni ma koy yëngalee nii dama koy aider pour mu sedd ma ràcc ko tuuti mu sedd ma daal di ñëw gis nga di incorporer nen yi 3 nen laa si incorporer mais benn par benn lañ koy sotti lii nag moo gën a métti ci recette bi dafa métti mais bon soo mën ngeen ko defee ak robot machine pour ñu am machine mais man je voulais le faire à la main am naa machine bi mais pour wane que ni mën nañ ko def à la main parce que souvent ñi nga xamante ni bi amuñu machine suñu gisee nga utiliser machine rek dañuy foog ni que ni comme que def nga ko ak machine mënuñu ko def ak loxo loolu moo tax man tout le temps damay bëgg di ko def ak sama loxo voilà et su ma mélangé ba nen yi incorporé wu ak pâte bi ma yor sama poche à douille def ci sama douille voilà ñëw jël pâte bi daal di ko ci sotti bu ma sottee daal di jël corne bi mu aidé ma pousse pâte bi voilà su ma ko poussé ba pare am naa samay papier sulfuré dama ko dagg en bande gis nga moom laay ñëw jël di teg di jël pâte bi di ko si appliqué voilà léegi nii moo gën a yomb pour saaf bi naa leen wan lan moo tax su ma commencé saaf léegi bu ko defee nga teg sa diwlin ba mu tàng nga ñëw jël sa ay coxos def ci diwlin bi saaf soo dugalee ba pare li ngay def tout simplement rek mooy ñëw seppi say papier sulfurisé gis nga yi ma dugal ak papier sulfurisé ni mu jubee léegi nag xoola su ma jëlee poche à douille bi ñëw di ko ci jéem a def directement gis nga day dëng façon forme bu bizarre bu ne dina la ko jox voilà gis nga yii ñoo gën a jub bu ko defee li ñuy def tout simplement mooy saaf ba mu doore jëlal suñu saafee ba mu doore ñu seppi teg ci benn plate boo xamante ne bi am na essuie-tout mu jël excédent d'huile bi ma jël 100 grammes chocolat 100 grammes crème liquide yóbbu ca crème ca micro-ondes ba muy seey ma jël sama ay coos def ci sucre ak cannelle daal di ñëw nag teg sama sauce chocolat munul ñàkk sama digganteeg yéen maa Khadija ñu ñamal leen ko lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñu indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager ay waay jàpp leen ci ngeen follow sama chaîne bi ndax moo mën a am abonné yu bari merci d'avoir suivi